noonu buñ la daree biir Jolof rek bu doon benn sees su joxuñu ko ñu toog lu nit ñi banque fexe lu ñu yóbbaale sa gémmiñ lu mu forox forox boo tax loolu ñu diwoo ko ku ko waral Seydi Hadji Malick bu dugutoon Maodo tey bu ma toogee rek loxo càmmooy laa yëkkati saa xewar bu ma ci mooy sama maam moo yoroon champ de bataille Albury soo wutul su ma yëwee ñu war a yoon diw ñoo la ko ndakk sàngam rek ci lay dugg ah sama maam a dëkk war sa dëkkam maam mu war a yoon sa maam diw moom mbaa dana génne alal yi am na compagnie de déedéet waaye ba Maodo ñëwee la ñëpp xam ne li fi doon yëngu du yënguwaay yi yëngal bi mooy lan mooy salaatul fatih yàgg na fi nag lu jiitu Alaaji Malick ñëw waaye keroog ba Maodo ñëwee la Cheikh Oumar wattale woon fa mu jógee Fuuta fa mu romb de si waa woon ba keroog bi mag ñi toogee bu guddee ñuy jëneer béer bi jógee Tiwaawan lañ ne njóobu faama may fee mooy battale Cheikh Oumar ba Tiwaawan la berzaxul baraz magi Jolof yëpp jóg su dee maam Jolof yi bokk ku dañu ne mën a tuddee da war a fas booba wata bëriwut te mënu leen dugg sareet ku ne na jël ab taawam boole ci sa course tànn ñaar fukki kees yi mbiskit ak juróom sa taawa koy yen kilo bu ne nag juróomi kilo lay def kees bu ne ñu xëy di ko jëreet ci sa kanam Alaaji Malick ne ko mag ñi dañoo mënta ñëw waaye salaatul faatiha ba nu yore woon dañoo jàppoon ne bu doon doomu aadama ñu ne mbëmbëral yi la waaye ruugaako yaa ko yor ca yar ba Alaaji Malick bët bu set bu xëyee sotti miskin bi day jël benn fell di ko tefaat bi defaat ci mbuus yi mu ne delloo leen ko jox ko mag bi képp ku ci barkeelu bokk nga njóobu faama leen keroog bi ne dareet la mag ñi jël sàq yi daane bojj dugub ji boole ko mbiskit mi nakk xëytal ko ci réew mi kun jox ne la danka nga ji ku ko lekk bokk nga ak Maodo ba tax na tey foo wéeréef ca Jolof Nasir xaq bil xaq jaagee daal boo nu séenee du ñu jaawaleeki boobu duggatuñ ci wata buy paan duñ sol lu xar te fuñ toll yor luñ joxe yàlla nu yàlla fay laaj maa ngi lay gërëm bu baax nag ndax bi ngeen ne sëñ Alioune Dieng ñëw waxtaanal ma ci sëñ Babacar kon delloo nga nit ñi ne ah ndeke Alioune Dieng waa kër Alaaji Malick la ndox ku mag ma boolee fi ma bëgg a bokk ba fa nga bokk de xëy bu ma fenn waaye fee doy na fa nga bokk de wallaay dëgg yemoo ca loola nag nga defee ne man ndeke kon am naa lu ma atam ren mii 2026 lu fu ma dem rek sa carte bi laay wone kii daal xam na ne man ndeke war naa mën a waxtaan ci kër Alaaji Malick waaye ndeke man ku xam sëñ Babacar la waaye ku miin sëñ Babacar jotaayoo miin ay demam da nga xam ne sëñ Alioune Dieng mi mën naa wax ci sëñ Babacar benn ci bokk ñaar ci pas-pas ñetteel bi ci yéene bi rafet xam ne man nag ci loxo ba ma yàgg mooy ba nga may def kilifa du tey kat daal ba du ko didi kii xam ne li may wax ma kan kër caaxam googa ba mu koy sañ ci si tuyaawoon nangam yéen ñëw naa fa ñu ànd tëji bor yàlla xam doon su ko defee waxtaan ci sëñ Babacar kon dama bëgg rek ngeen may ma àbbu benn jaamu yàlla jukkoom yi laay jël rek ne mooy jukkoy sëñ Babacar delloo leen ñu ko jaamu yàlla boobu xam ngeen nu mu tuddam jant yàlla juróom benn ngi nag ku ne ngi koy moomale sa bopp mbaa sa maam waaye baxal lañ ko fi jantam bii weeram wii guddeem gii bëccëgam bii asamaanam sii suufam sii yàlla rek jant nag day jaam boo xam ne la ko yàlla santoon du biddanti bu xëyee rek bu jotee mooy mën a cëppal lu ne waaye bëccëg ba du neexit ba fa ko yàlla waxoon ne ko bu soo jotee soti bu sotee rek bu dem sooy Seydi Hadji Ba sëñ Babacar mu ngoo daa judd rek fekki ndigal ay bàyyam di ko doxal la bàyyam yi doon doxal ku jiitu ñu xam ne yaa fi nekk nu topp la lu waaye man def ca te rafetal mu ñëw na ngeen ko lu yoon waa gi dañ ma ne bi gaa ñuy jàngi sëñ Abdou dafa génn mu ne ñaanal leen ba dara lu ñu dañuy dem fii ci Gueule Tapée mu téye ci loxoom ne ko sëñ Mbaye yow fombal doo dem dañ ma laa dénk yow doo dem dañ ma laa dénk ña demoon nag indi nañ bagage de waaye xam naa ne fi waaye di weccee ko boo ko indee sëñ Mbaye wecc la boo fi yàggee banque boo muy tege ko mu dimbale ba mu lebal la gis nga la jant doon def yàlla ne ko bu faje bu guddi neex ba nga war a génn bul génnal waaye bëccëg bi itam ak nu mën a mel ba guddi ñëw na nga soot ca la jant ne ba léegi looluy sëñ Baye
fañ ko joxoñoon daal bu jotee rek mu gawan ne xam ne Sëñ Mbaye gi fi kóllëre gi nga xam ne moo doxoon ci diggante magi Tiwaawan ak mag yi nga xam ne ñoo dikk sosu ci Tiwaawan bañ jaawale leen ak Tiwaawan Sëñ Mbaye ko toppatoo moo ko taxawu ba dara mejju ci kóllëre rek jant la jël gis nga jant xamagul nu gànnaar mel xamagul nu Saalum mel penkook sow jant penku daal lay fenke waaye buy ngoone fu muy soyee sow ku bëri njëriñ lay inda bala nga xam ne jant bëri njëriñ liw bi bëgg a rey man ku amul loo jaaroo ku ne yàlla jant bi génn ngay wax bu génnee ku ne ne ma doxantu ne fa nga ca jant Sëñ Mbaye jant la moo bëri njëriñ njëriñ bi it bu tuuti xàjjeeg seet mbaa xam nga ne jant moom jógut naan damay leeral fii ak leeral faa ñëpp lay leeral Sëñ Mbaye leen moom kon kóllëre gàngoog njëriñ gàngoog topp joxe na ngoog waaye beneen ba nga xam ne moom ngay jàpp na xam ne jant kenn du moom mooy ku ko bëgg a présenté bëgg faa nekk naan ah moom day ni muy leeree moom day na mu tànge da ngaa bëgg a wàññi jant su ma fi bëggee kon naan léegi Sëñ Mbaye jukkoom fii la toll jukkeem faa la toll boobu te dinaa ko wàññi xam nga kon su ma bëggee rek sottal dama naan Sëñ Mbaye daal mooy Sëñ Mansour rek takk mu jeex Sëñ Mansour léppam Alaaji Maalik moo ko tarbiyal boppam wan ko yoon bëyu ko ni mu fiy dekkee Sëñ Mbaye Sy Mansour mii bàyyi ma ko tarbiyal boppam toqantal ko ci benn xam sa bopp ñu day xam boppam mbaa yëg nga ne Baye Aji Mansour xam boppam tax na ba ay jamono sax dana toll ci yenn waxtu yi Tiwaawan day xalamlu waaw day xalamlu Samba Jabara ma ko nettali Samba Jabara salli samb la bay sama maam Alaaji Daawuda Jàm moo leen jëlee Fuuta ak Fara Gambara indi leen tëmbal la waaw salli samb sama taalibe ba am Alaaji Daawuda Jàm bañ fa jógee lañ dem ba muy nee na ma Roqee Njaay Siidi moom la ñu yóbbu Ndar dëgg la maanaam Njaay Siidi ñu ne ko fa nga jaar ci El Hadj Mansour mu ñaanal ko nee na bi mu jaaree ci El Hadj Mansour xaram la ba xalam fa keroog Xaybar El Hadj Mansour da ko yow boo demee na nga dellu si kii nee na mu dem dellu si waat mu far ko téye mu lan foofu far ko toog Samba Jabar loolu ko yóbbu Tiwaawan waaye diggante mbëllëxe muy Daara Jolof yang-yang li dëkk waaw yóbbu nañu ko. Aji Mansour la yóbbu leen fa te muy lu wér Aji Mansour moom boo gisee ñooñe mu dikk ba marax jot mu ne Samba Jabarat xalamal ma Xaybar ba neex taxut déedéet bëgg xam boppam ak dimbale ay nit a tax yan jukko moo doon jukkoy Alaaji Mansour gannaaw bi mu xamee boppam ku maandu woon ku nëbbuwul say Alaaji Mansour ñu ngi koy way de naan moo mel nii moo def nii leen ci xam matuk asakay jukkoy Alaaji Mansour billaahi lisi laa ilaaha illallaa nëbbu goppam googa tax na ba gën naa sew ci wayi Alaaji Mansour doon way wala dénkaane yu mu doon dénkaane da doon wax naan feebarab jamono bay ñëw ëllëg feeñaak lay tudd feeñaak bëgg a feeñ nee na feeñaak feebar la boo xam ne bi bu xasee ba dugg doomu aadama day mel ni koo yëkkati sànni ko ci géej gu amul tefes ak géej gu amul tefes kuñ ko sànni looy mujjee sa mbokk ngoog Njaay waa di sa Njaay ancien chef de canton Mbacké wax nga dëgg wallaay day sax wax nga dëgg Njaay wax nga dëgg bu wér wax nga dëgg bu wér Mor Lissa Njaay chef de canton la woon Mbacké la ne woon waaye kayal boobu yëpp moo ko yilif jël wér da salaatul fatihi Alaaji Daawuda Ja mooy sëriñam waaye daa dem ba yàgg mën ko dégg jamono war na képp ku jiite waaye mu ne ku déggul jamono da ngaa mel ni ku ca la wéru jóg ngay dojeeg moom boo deful ndànk da nga fattu da nga fënd
téyel sa kurus boo dajee teeg ña nga war a dajee bu kenn xammee sax ci loo nekk waaye sax li ne ci sa xol ne na ci wallahi moom de noonu lay def. noonu la Mor Lissa nekkee ba mu fay jógee tabarakallahu góor gi ne ko bul nu rombooti romb Fallu ndeysaan boo jógee te Mbàkke bul romb Fallu du ñu fekk si Jolof Fallooy nun ndax Jolof Fallooy Jolof ndeysaan maa ngi woon ci Alaaji Mansour nëbbu boppam digle nañ mooy feeñaat tey nit ñi képp ku la gën a sonn mooy koo xam ne defe ne fu mu toll dafa bëgg a mel ni jant bii may wax ne moom la jukkoom sëñ Mansour sëñ bi yore du yàgg ba nga àgg fa jant bi ne du yàgg ba nga mën la jant bi man du yàggit ba nga nekk fi di fi jant bi nekkee kon kenn ku ne la nga mën ci lu baax na ko nit ñi xam waaye loo yor ci lu bon na ko ñëpp umb sëñ Baye Si Mansour Alaaji Mansour ko jur rek doy na mu ngar ko mën a topp arab mooy wax ne lu tedd jur tedd nga yomb na ko ku baax ku mu jur yow baax yomb na la mbaax googu mu jëlee nag ci baayam Alaaji Mansour tarbiyal ko boppam moom la sëñ Baye dikkee ci àddina xam boppam waaye yëmu ci nag nëbb boppam ni baayam nëbbee woon boppam waaye jël njariñ itam wane ko ba njariñam yëmalewu ko ci ñi nga xam ne dañu jàpp ne ñoo askanoon moom ci diine wala fi dëkk déedéet njariñal sëñ Baye àddina bépp la xam nga ko lu ñu noppal ñu teel koo xam na waajo waxoon ne jant daal man duma ko xool ci suuf jant fu ngeen koy xool ca kaw rek sëñ Baye ko yëbu teen ko ca kaw te ngay ñaanal yàlla naa ko fekk foofu rek waaye kenn dara mu ko wàcce ci àddina si ku yëbu seen rek di ko seen ca kaw tey ñaan yàlla defal ko wér gi yaram tey ñaan yàlla jàppale ko waaye foo ko xool fu nekk sama loo say mujj jëmlu ca yooyu waaye dara bu ca sotti ndokk nag ba ngeen ko nangoo yéen nun nu nangu ko te xam ne kat Serigne Baye mii lañ ko doon séentoo ëpp na ko nag fañ ko doon xaar romb na ko lañ bëggoon ñun ñëpp te defe ne kenn dootu ko matal yàlla dimbali na ko jaarale ko ci moom mooy ay réalisation tey boo ko doon woo li tubaab di wax réalisation boo xam ne bii un exploit historique moom la sëñ Baye def ci jamono Xaaji Malick bu fi jógee jumaay Tiwil la fi baax sun maam yi fu ñu dem di ruy jumaa jooja jumaa ji dem ba gis ngeen ni jumaa ji mel Alaaji Abdul Aziz Si ci baax ga mu ne nañ ko yokk te bañ koo doyal boroom a koy defaral boppam billaay la si def ca lam tolloo maa ngi fàttaliku keroog bi muy tegaat xeer woowu ci jumaa jee day toog ba yàgg muy woo mag ñi bëggoon ñu fekkee ci rëdd ba mu ne ana Alaaji Moussa woo leen ma Alaaji Moussa Dia ndeke sëñ Moussa ci nëbbu ga ma nga dem moom te gannaaw stade ba fi ko Alaaji Abdou joxoon mu tëju fa ñu di ko wër ba ne ko yaa ngi tardeel nit ñi Alaaji Moussa fa moo yor rajo ba ma nga naan Alaaji Moussa na ñëw wuyu Alaaji Abdou Aziz sëñ Moussa door a bëkkatalu ñu toog nañ ba bay bu ba yàgg mu ne ana Moussa gisuma Moussa de waaye xam naa ne ko muus la ci Moussa jaar li Moussa def ba Abdou di ko xaaree nii gisuma Moussa waaye ko muus la lii la Alaaji dugg rek mu ñëw mu yëkkati turam ji ne ko damaa bëgg nga ànd ak ñii ñëpp ngeen teel mooy jii ñuy mottali tey ay waaye mag ñi bëggoon fekkee mottali ko nit ñee ci daj lu nekk pour mu mat waaye yaakaar ngeen ne tey bu ko taali daayira doog mënoon a defar du mat balaa jamono bi ay bayee nañ ko nu ne tool sëñ Abdou tool nangam di ruuj te indi bu ko fii sabili laay doon matal mbuus bi ngi dex juróom ak fukk kon defe ngeen ne dana egsi fii waaye jumaa ji du jumaay tooli daayira du jumaay fii sabili laay fukk ki juróom déedéet barke bu ànd ak kuy laaj te yàlla rus ko moo tax mu mën a tuuti moo tax marax gëm ko wootelee Xaaji Mansour mii toog fa ñu war a toog ànd ak Abdoul Aziz Mbaye yàlla ko yàlla dolli leer fa mu nekk kenn ku ne la nga tolloo nga joxe ko ñu pare ñu ni génne nañ milliard benn góor ca mbëll xe mu ne ma waaw Aliou li ma dégg ne milliard la mooy milliard junni million da ngay wëññi naan junni ba am ci ñaari téeméer muy dóora loolu ma ne xam mu ne ma billaay li si laay loo ñi ko dajale jaratul nu julli ko déet Maodo digle wutoon loolu bàyyi nu julli gis nga lii bu làmminu sëñ Baye bi barkeelu tuur yàlla far ko du mat mukk
wala bu matee du mel nii mu mel déedéet wala ñun duñ ko fekkee lii sëñ Mbaye réussir waaye sëñ Mbaye rek ko moom Alaaji Abdou Aziz Al Amin yàlla yàlla dolli ko leer damay ñëw ñuy waxtaan ci mbiri jumaa jooju ba yàgg mu ne ma sëñ Aliou ma ne naam mu ne ma sëñ Mbaye ñoom ñii ñooyee xotti ci seen tànk tubéy ma ne naam ku ne dafa am loo moom gis nga jumaa ji ma ne naam mu ne ma bu fekkee dëgg rek la yàlla bëgg buy mat ma ne naam mu ne ma néeg sa féetu ñaa nga koy mat barke Cheikh Tidiane di dee la jàpp ala bii na ma ko wax ku baax a guddoon wax ma ca wax joo xam ne ji ma ne naam mu ne na seen xel daal kay fekkee ñu di ko julli ak kay fekkee lii ci sëñ bi di ñu di ci woote di ci def ñëpp cay bokk ak yëpp kon sëñ Mbaye def na lu rëy lii mu def ci jumaa ji dootu jumaay Sénégal du jumaay Afrique jumaay àddina bépp la nit mën a tiitaroo ne Maodo doy waaja daal jumaa ji bokk na ci waaye la nit tiitaroo ëllëg ci ay ak sëñ Mbaye Sy Mansour nga ne kenn dootu fi def lu toll lii mooy jumaa ji yàlla bu ko cat jiitu yàlla bu nu cat jiitu ñun ñu topp ci moom gis nga kilifa boo ko amee mu fees dell ci baatin te baatin bi sëñ Mbaye kenn ko dugg fees dell ci dëgg ba ma saa wax benn jamono ma ànd ak député yëpp di waxtaan ñu jox ma seen kàddu ci sëriñ ci kanam sëñ Mansour borom daara ci keroog jox na ma mbubb solal ma mbaxana jël xaalis bu am bu jeexee dellu si fekk ma naan ko daa amee jëmmi jamono sil ma ko bëgg ku la sarax am nga fooy jubali taxawal fa sa way du sori tuddoo alxuraan indi woonum tudde di njool fa ama jaxaayu la te di xaacoo si léppee Sénégal yaa wane leerub diine ji lu waay banque nag joxal ma kooku ma ne ko Alaaji Maalik génn àddina ñim formé woon koo ci seen ne Maodo la tax ku ci ne defal sa mantour defe na yaay toog Tiwaawan maa ngi gëmoon yàlla mel ni Alaaji Daawuda déet ku jur doom déewoo Babacar juróom benn weer ma ne ko lañ ca teg fu musil ma xa doon taxaw naan njool faama yaa ngi naan mbay yaanu doy doose morom mu ne Habib jox ma li ma urdoo woon ci juróomi fan yi ma ñëw mën a jógal taxaw ñu solal mu génn xaalis bi def ci poche yi li ma bu saabu bi jeexee dellul ma jox may tàggoog moom mu ne nganam ci sama bopp bi ne ma defal naa la mbiri tukulóor doo waxati kenn weddi la foo toll ñu ne waa jàng ne rek laa defaraat sama kol gii defaraat sama mbaxane nii ba ko sol ku nañu ne waaye aluy jaar waaye yàlla buy cat jiitu waay bëgguma catu sëñ Mbaye dama yem fii waaye santaan nag Ousmane dolli ci li ngeen ko sant pa ku baax a ji ma ngay conférence la samay bokki taalibe bi fële ca Parcelles yàlla xam na ko xam naa ne sax mën naa am ñëw nañ fi waaw góore waay jóg ña nga dee waaye balaa xel ma dal dana ma séen ma ronu tànt bi ba ren dem nañ sax ñu ne ma ak oustaz mooy conférence ren ma ne waaw oustaz boobu yàlla ko yàlla dimbali waaye boo moytuwut ña ko doon ronu nag mu bëri duñ ñëw ñu teg téléphone ñu ne ma dañuy dem nag ñu jukkali ko moom maa leen def ngeen lu rafet fi nga teg sa tànk foofu keroog bu nga tuddee Pape mii sa doom laa ne yow day yàqoo ma gis sa taxawaay rafet lool ngeen jël lépp jox Habib dañu xaaj tafsir fañ toog laa dégg sëñ Babacar Sy Mansour mii keroog mu sant fa abi jibi mii ne du ordonnance du dara lu wàññeeku ci li tax tafsir mii ngeen xam ne am nay mbokk yàlla bu leen cat ji yàlla mën na leen dimbali nag gis nga soxna su baax sëli di seen yaay daanaa liggéey affaire étrangère ba wàcc wala bala ñoo wàcc gars yi dem di wuti beñe dugub ak nangam man ma yollee ko ndànk xam ne man dumaa ñu teegu beñe dugub damay yollee ko ndànk këram laa ñëw fekk fa aas jaww bu baax bi tuddee la dasur doom mbooloo mu ne xit ma añ ba ne ndeke añ door a liggéeyaat baax na soxna seexaroon noonu la mel de billaay li si lay la wax naa aas ma ne ko ndeysaan maa ngi koy wax ne ko di wàllu yi la daal léegi nit ñi ci seen bakkan rek lañ koy teg waaye pour ragal yàlla
topp borom këram am taxawaay uuf ku mel ni soxna sële mooy naa ma ne ko man daal su ma bañu toon ñu ne damaa juum dama koy tuumaal ma ne wàllu yi la daal yàlla la yàlla dimbali Pape wax na dëgg de lii bokk na ci say résultat boo du gisee boo du gisul ñu ngi fàttaliku sa ceeb bi 2 heures de yooyu yàlla xam na ku dimbale Alaaji Tafsir nag ñun dañoo jàpp ne dañoo bëggoon rek maa ko doon yóbbu liggéey bu dafa gàmm waaye gàmm ga keroog ba Tafsir demee ba jot mayitu ko mu dem fa daanaka la gàmm ga tas gàmm ba ba set la nga fa am lépp nga may ko billaahi Tafsir rek laa gisoon mu di ko def xew bu mu am fexe ma dégg ko xew bu mu am fexe ñii ñëw ca dana fexe ba ñu wéttal leen kon daal maa ngi feddali sama kóllëre ak yéen gannaaw ba ma leen baaloo àq bu baax lii ngeen def daal war ma ne ci laa bokk yàlla na ma yàlla dimbali ba ma xam ne ci laa bokk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu baal ma wax la benn seede sëñ Mbaye mi nga doon wax Mansour d'abord yaa may dégg daf ma woolu moom xalifa bi bu ma dugg nekk kële yi lañu yem ci kaw moo ne ma Tafsir dimbale am lu ma bëgg yëgal ma naa ma ne ma Tafsir bu ma dimbale man ma wax yàlla Tafsir dimbale na ma wallaay kon nag foofu rek laa bëgg a yemoon ma delloo leen kàddu gi ndimbalal Tafsir li mu wax muy dëgg wax dëgg yàlla day dem di dem di gàmm ji France yëgal ma ko ma ne ko man de maa ngi mu ne ma noo mën a def fekkee gàmm wallaay yàlla ndeke man yàlla ak may dimbale avion bi sëñ Tafsir di dugg ak sëriñ bi tray duggaat nu bokk avion bi waaye foofu ngay xamee simplicité sëñ Mbaye yéey nay sëriñ Mbaye taxawaayu sëriñ Mbaye waaye ñun ñu wékku ci kër Alaaji Malick daal ndeke bala ngaa xam sa ñaanuk sëriñ nu mu toll mbaa sa liggéeyam ndey nga toll ciy barab dara rëttaxuutu yu ndax fi du tak yàlla yàlla defal lu jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواجب سيد الحمد الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب